لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله يا فتاح يا رزاق لا إله إلا الله يا سنتين يا سان يا دق سيتان يا خج إنسان إندي كون جاسان مام شيخ بو جفم دسولو كندو كون جولو ستو رسولو يا روسي سودان مام شيخ بو دانغا مام شيخ بو راونغا maam Cheikh bu def nga mbir ci Njaasaan ki mooy waliyo ki mooy safiyo ki mooy taxiyo mooy baaru insaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وبعد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما yéen mbokk jullit ñi ñu ngi leen di ziyaar di leen ndokkeel bu baax ku gis ci bërëb bi nga xam ni la ñu toogee muy Njaasaan ñu war a xam ni am na lu ñuy waajal am na lu xew ñu nekk di waaj bis boo xam ni mooy nisfu saabaan di guddi gi nga xam ni si la sunu góor googu wuy woon boromam di Cheikh bu Mouhamed Kunta muy guddi goo xam ni depuis ba mu fi jógee njabootam di ko taxaw di ko ñaanal ndax ci buntu boobu la njaboot gi nga xam ni ñoo fi des te fekkewuñu woon dund Cheikh bu Mouhamed Kunta ci yoon boobu la ñuy defee seen tarbiya kon loolu moo ñu fi dajale tey jii ñuy waajal bis boobu di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yóbbu ñu mottali bis boobu ci bépp yéene boo xam ni am nañ ko ci bi si des di jiital nuyoo gu tedd gu màgg di ko jox kilifa gi nga xam ni moom moo ko fi teewal moom moo fi toog uuf njaboot gi di Cheikh Sidil Mokhtar di Cheikh bu Mouhamed turam ba tey day tolloog loolu ndax ñu ngi ko tuddee ki nga xam ni mooy maamam Cheikh bu Mouhamed Kunta boo ne Cheikh bu Sidi Mokhtar loolu dañ ko dàkkantal ci ki nga xam ni mooy waajuram ñu xamee tur bi noonu kon Cheikh bu Mouhamed Kunta moo sanc Njaasaan ki njëkk a toog ci sëtam yi Cheikh bu Mouhamed Kunta la ki toogaat it Cheikh bu Mouhamed Kunta la kon yal na yàlla sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam di nuyu ki nga xam ni it mooy borom dëkk di Cheikh Ammu Kunta ñu gën koo xam turam di Cheikh bu Mouhamed moom it turam loolu la ndax Mouhamed la tudd di nuyu tamit ki nga xam ni mooy imam Sidi Omar Kunta di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal fanam bu baax a baax di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo ñu féete suñu ginnaaw ñu ànd ak ki nga xam ni mooy coordonnateur di alaaji Mamadou Kunta di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla dimbali ko taxaw ko bu baax ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu teg ci loxoom li ma ko faral di wax rek ne ko am nga mission bu ne lu ne fal nañ la ko waaye lii ñu la fal moo gën a rëy ndax dañ laa jox coordonnateur ci lan ci biir dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu màgg di dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Njaasaan kon yàlla na yàlla sunu borom subhanahu wa taala dimbali la bu baax ci liggéey boobu tey nag kuréel bii toog mooy kuréel bi nga xam ni mooy njabootu maam Cheikh bu seen yitte ak seen bëgg-bëgg seen gis-gis ak seen xalaat li leen tere nelaw li leen tere avancé mooy lan mooy gis-gis ak bëgg-bëgg bi nga xam ni am nañ ko ci guddi gi nga xam ni mooy nisfu saabaan di li nga xam ne mooy guddi Cheikh bu ngir nan la mën a avancé nan la mën a ñoŋee loolu rek mooy seen bëgg-bëgg te mooy seen xalaat loolu nag ñu ngi ko commencé woon ci jamonoy maam alaaji ba tey jii ñu nekk suñu 7e édition kon nga xam ni loolu yàgg nañ cee taxaw ñoom nag fi ñu ci taxawee ci guddi Cheikh bu mooy fexe ba bépp gan boo xam ni ñëw na ci Njaasaan fii mar doo ko fi def xiif doo ko fi def ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta loolu rek moo nekkoon mission am ndax da doon jàngal taalibe yi di leen tarbiya waaye seen lekk ak seen naan dara du ci manqué beneen bi si des mooy ku mel ni Cheikh bu Mouhamed Kunta jaamu yàlla dafa bokk ci li nga xam ne mooy togg ay ñam di ko jox ay nit kon bunt bu màgg la ci jaamu yàlla ñoom nag
buntu boobu la ñu visé kon yàlla na yàlla sunu borom subhanahu wa taala taxawul leen ci bis boobu bu baax a baax. ñuy jël kàddu gi di ko jox ki nga xam ni mooy Mouhamed Kunta di doomu Sidi Omar Kunta moom la ñu bëgg a jox kàddu gi mu wax ci taxawaay li nga xam ni mooy kuréel bi kañ la commencé ak fan la ñu toll si liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatullah. di nuyu àdduna bi yëpp di nuyu Sénégal yëpp di nuyu képp kuy jullit di commencé nuyoo bi si suñu xalifa Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta mi nga xam ne moo fi nekkal suñu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta mi fi yàlla teg yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam yàlla yeggali mu mën a yeggali liggéey bi. di nuyu tamit képp koo xam ne sëriñ am di nuyu na la muy ngay kilifa ci dëkk bi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ndax lii ñuy def nii ndigal la boo xam ne ci ñoom lañ ko jëlee parce que dem nañ ci képp koo xam ne kilifa nga ci dëkk bi waxtaan ak yow ba nga jox ñu sa ndigal ngir ñu mën a taxaw bis bi ngir ñu mën koo taxawee di ko taxaw ay ati at. di nuyu koo xam ne mooy coordonnateur di xaleef mooy alxaaji Momadou Kunta mi toog suñu ginnaaw di ñu jëmmal di wax di nuyoo tamit ci kuréel gi ci turu kuréel gi muy njabootu maam Cheikh bu mi nga xam ne ay xéewal a ko ñor ci bisu maam Cheikh bu ndax ñun amuñu lu dul maam Cheikh bu yaakaaruñ ku dul maam Cheikh bu te dëkkuñ ci dëkk kenn ku dul dëkk maam Cheikh bu moo taxoon nag kuréel bii ñu ngi ko sosoon ci jamonoy maam alaaji biñ koy sos nag ay ataaya lañ commencé woon defar ay ataaya séddale ko gan yi jël xaalis dem ziyaar maam alaaji ñu jox ko ne ko kuréel gi de mu ngi tudd njabootu maam Cheikh bu mu ni de njabootu maam Cheikh bu de kenn génnu ci kon ñëpp ngeen ëmb mu ñaax ñu ñaanal ñu am baat bu am solo bu mu ñu wax mooy bu fekkee du continuer balaa ngeen boo leen génnee fii na ngeen tasaaroo te ku nekk dem yoonam te ngeen bañ koo defati baat boobu nag nekk suñu daanaka suñu loo xam ne moom la ñuy téye ba tey di ko sàmm moo tax ñu koy continuer ba jamonoy maam Bekkaay tamit ñu di ko continuer di defar ay xéewal ci bis bi di taxawu gan yi ku fi ñëw tamit di nga lekk ba suur naan ba màndi ci barke maam Cheikh ndax moom rek lañ am moo tax lépp lu ñuy def tamit ci moom lañ koy jéem a def ñu nekk nag ci préparation bis bi muy le 23 février incha allah yal nañu yàlla may ñu fekk ko ak tal. macha allah Mouhamed Kunta wax ji leer na te matale na kon ñu dégg ko noonu le 23 février ñu ngi woo ñëpp nag ñoom daanaka seen taxawaay ñëpp xam nañ ko te seen taxawaay mat na te matale na. kon sunu ñaareelu kàddu dañuy jox ki nga xam ni mooy Sidi Mokhtar Kunta moom it ba tey mu bokk si kuréel gi nga xam ni mooy njabootu maam Cheikh bu mu wéyal ay kàddu moom it. auzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabil alamin di nuyu mbooleem jullit di nuyu suñu xalif général Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu wasaare ko ci mbooleem njabootu maam Cheikh bu pour bañ a guddal rek ñun dañuy ñëwaat ci sensibiliser nit ñi kuy ñëw ci guddi gi incha allah nga fexe nga sol lu yiw muur say cër surtout jigéen nga muur say cër ba dara du feeñ parce que dëkk bi ci dëkku maam Cheikh bu lañ nekk te dëkk bi dafa sell kuy ñëw nag pour wut barke boo fi ñëwee ba ñibbi te amoo barke yaa ko def sa bopp donc kuy ñëw na nga muur say cër góor ñi sol lu yiw te bañ di jaxasoog jigéen ñi ci guddi gi te xam lu leen fi indi. di ñëwaat nag ci njabootu maam Cheikh bu ñun ñoo yor wàllu restauration bi kon guddi gi képp koo xamante ne ñëw nga fi pour wàllum lekk ak naan nga xam ni dara du la ci metti parce que lépp mu ngi fi képp nag ku ñëw ko pour saaku barke tamit na nga xam ne barke am na fi di waxaat nit ñi tamit guddi gi dina xaw a tombeek élection yi ñu bàyyi ko xel di sensibiliser waa dëkk bi ne leen guddi maam Cheikh bu ñun ñoo ko war a taxawul suñu bopp ñun waa dëkk bi ñu génn parce que guddi yi fi passé yëpp il faut nit ñi toog lu yàgg ci tente bi cérémonie bi duñ gis nit donc ñun bu 17h jotee war nañu mën a génn toog ci cérémonie bi rafetal suñu guddi maam gi te xam ni moom la ñu am amuñu ko dul maam Cheikh bu te lu fi waaye am rek ci barkeb maam Cheikh bu nga ko amee donc ñun ñi nekk Njaasaan ñoo war a mën a defar guddi gi ñoo war a mën a génn ci tente bi tamit dalal gan yi jox leen place yi ñu toog di ñaanaat nit ñi bu baax a baax guddi gi tamit képp ku mën a génn ci tente bi ñëw ci jàng yi
nga ñëwaat si jàngi parce que ñun ñoo mën a defaraat suñu guddi maam di jégaluwaat ci kàddu yi bu baax a baax. macha allah Cheikh Sidi Mouhamed kàddu yi leer na te matale na kon ñu déggee ko noonu rek xam ni kuréel bi seen yitte yëpp mooy guddi cheikh bu nan lay amee taxawaay boo xam ni taxawaay bu mucc ayib la ba réew mi yëpp xam ni taxaw nañ ci taxaw bu mucc ayib ndax Cheikh bu Mouhamed Kunta dafa bokkoon ci nitu yàlla yi bokkoon ci ñi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala maanaam bégale na ko àdduna waaye rawatina réew mi nga xam ni mooy Sénégal kuréel bi nag am benn mbir moo xam ni dañ koy fàttali ñëpp mooy kuréel bi dafa am ci loo xam ni ci loolu lay doxee ndax ñun suñu tarbiya ñu ngi koy mottalee ci mbir moomu mooy lan mooy barkeelu ndax mag ñi dañoo wax ni ku bëgg barke rek foog ngay barkeelu kon ñu ngi leen di woo képp koo xam ni gëm nga Cheikh bu Mouhamed Kunta te nekk taalibeem dina am numéro yoo xam ni incha allah dinañ ko doxal ci image bi képp kuy barkeelu rek nga jaarale foofu koo xam ni loxoom jotewuñu na ko jaarale si numéro yooyu ndax bisu barke la te képp koo xam ni da ngay wut barke ni ko mag ñi waxee rek foog nga barkeelu ndax kuréel gi ci loolu la sosoo ndax xale yi defe naa suba incha allahu rabbi dinañ tàmbalee dugg si dëkk bi jëflanteeg nit ñi ci côté boobu ndax lépp rek ci barke lañ ko teg kon barke googu yàlla na ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala mottalil ñu ko te yàlla defal ñu sutura googu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jox kàddu gi rek ki nga xam ni mooy Cheikh Omar Kunta mu aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim la hawla wala quwata illa billah al asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu waajur yàlla leen yàlla gërëm di ñaanal cheikh bu Sidi Maxtaar xalifatul am li tarixatul xaadiriya yàlla na ko yàlla defal jàmm ak njabootam defal ko gudd fan ak wér yàlla sàmm ko liggéey maamam fépp bu mu ko bugg a egg mu yóbbee ko fa jijaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye jotaay bi suñu toogaay fii sant yàlla la alhamdulilah parce que ay xale yu ndaw ñoo fi nekk am na ñoo xam ne sax dugaguñu 20 ans am na ñoo xam ne dugaguñu seen 30 ans ñu gunge ñu nag ak suñu kilifa muy Serigne Mamadou Kunta di coordinateur kër gi ak Cheikh Sidi Yaxa Kunta ak Baye bu Kunta ak mbokk yu fi toog yëpp ñu ngi leen nuyu ku nekk ak turam ak santam jotaay bi nag ku ko gis di nga laajte lu ko waral daa am lu ñuy waajal muy bis bu mag muy bis bu yaatu si ñun bis bu ñu fonk ñun axlu kuntiw ak képp koo xamante ne tënku nga si tarixatul xaadiriya parce que bunt boo gis rek kër goo gis am na duggukaay ñun suñu duggukaay mooy maam Cheikh bu Mouhamed Kunta wal xayartu yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko te taas ñu si barkeem Cheikh bu Mouhamed Kunta soo ñu waxee ay mbiram ñun dinañ si sawar di si toog parce que mooy suñu lépp ku ñu xormaal moom la ku ñu jox cër moom la ku ñu jox loo ñu mënta jox rek si barke Cheikh bu Mouhamed Kunta la te weccewuñu ko leen te mooy suñu bunt si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp loo gis rek dafa am jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yàlla Jibril dox seen diggante wàcce alquran Cheikh bu Mouhamed Kunta nag moo nekk suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu diine l'islam ñu xam fu ñuy teg mu nekk suñu référence nekk suñu royuwaay te duñ su gàcceew duñ ko rusoo fu ñu dem nag moom la ñuy doxee moom la ñuy roy parce que roy si mag ñooyu mooy roy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon suñu ne bisam la ñuy waajal ñu ñëw tooge ko ay xale préparé ko am si xalaat tuddee seen bopp ne njabootu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta kon seppiwuñu kenn dinuñu kenn njabootu maam Cheikh bu Kunta ku bokk si deret ku bokk si pas-pas yaa ngi ci biir kon ñu ngi woo ñëpp ginnaaw loolu nag xale yi am initiative yu am solo taxaw ko dajale seen dërëm seen ñaar dërëm ngir jox ko julliti yàlla yi di jàppale julliti ak kaamin bi jot ñu def si xéwal yu am solo guddi gi jot ñu def lu am solo heure añ jot ñu tëral ay gàtt def lu am solo di berne nit ñi kon loolu jaamu yàlla bu mag la te borom xam-xam yi xam nañ loolu joxe ñam lu si yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam kon gisuma lu gën a lu am ngëneel loolu beneen bi si topp nag muy xale yoo xam ne ñu mënoon nekk si jamono ji nu mu yàq-yàq nii mënoon nañoo nekk si leneen waaye ñu ne déedéet ñun suñu maam lu ñu joxoon ci loolu la ñuy tënku kon xale yooyu ñu ngi wane référence ne suba ñoom mën nañoo doon magu dëkk bi parce que am nañu yaakaar si ñoom parce que tànk bu ñu commencé loolu mooy tànk buy mujj kon xale yooyu ñu ngi leen ñaanal yàlla na leen yàlla barkeel yàlla dëgëre leen kuréel bi yàlla na ko yàlla sàmm Cheikh bu Kunta nag ñun du ñu am limite si moom du ñu am dayoo si moom parce que mooy lu ma wax sànq rek képp ku ñu jox xorma Cheikh bu Kunta la képp ku ñu jox Cheikh bu Kunta la te Sénégal nag dafa jot ñu xam kan mooy góor gi
ak lan la liggéey si réew mi ak lan la def si région bi lan la def si àdduna bi. Cheikh Bou Kounta ñëwul Sénégal noonu rek toog non dafa nekk participer si biir Sénégal participer si économie Sénégal participer si doxalin Sénégal. ak gàmmu Njaasaan suñ ko woowee guddi Cheikh bu suñ ko woowee étranger yi dañuy jóge fu nekk di dugg si réew mi kon loolu mi ngi yokk koom-koom si réew mi nga dem foofu partout dans le monde Cheikh Bou Kounta am na fa alal boo xamante ne réew mi ngi siy njëriñu ou bien doomu réew mi ñu ngi siy yëru kon góor googu du ku ndaw si ñun kon mooy suñu lépp maa ngi jégalu nag si kaddu gi wasalaamaaleykum may tëjee kaddu gi rek si ñaari baat si kaddu bambara mooy bisimillahi rahmaani rahim amba am balma silame ambu wele muna noye gudi Cheikh Bou Mohamed Kounta Cheikh Bou Kounta ka sanyelema sarakhati Cheikh Bou Kounta na fora malla walma maliko ka beba do ala ka mañumado ala ka jondo ayato ala ka to kiray ala ya jenama an fana bo horma de kono bibina kono ambi silame o silame bi jien kono mawma yan kuma kame ambi wele Njaasaan gamu fitinna noye gudi Cheikh Bou Mohamed Kounta ambi bedde welala silame mawma ba fa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu iplasido be kasirabian on ami do ke mawma ba se ko daga na sen Njaasaan ala ga nani herala kasigi ne herala inana ni xamina ko ya ala ka benno xe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah Kounta kàddu yooyu ëppoon naa bañ a yëkkati yàlla na yàlla sunu borom subhanahu wa taala mottali lépp si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu jox le coordinateur rek incha allahu rabbi aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim suma salaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital sunu nuyoo ak sunu ñaan ci Cheikh Bou Sidi Mokhtar al Kountiyu mi nga xamante mooy xalif général des Qadiriya di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di ko ñaanal itam mboolemi xalif généraux yëpp rek di ko ñaanal itam ay rakkam na yàlla wasaare jàmm boobu ci réew mi wasaare ko ci mboolemi jullit ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ginnaaw bi ma nuyoo xalifa bi ak mboolemi rakkam rek ak ummat Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam yëpp damay dellu rek nuyu njabootu Maam Cheikh Bou Kounta yi toog te suñu am di bane ci bopp bi bokk ko ak mboolemi rek ñi teew fii ak ñi teewul di leen sant di leen gërëm ci turu xalifa général Qadiriya Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta di am mat mbégte ak contentement boo xam ne ci xale yi ci seen taxawaay ci dëkk bi ci wàll wi nga xamante ni si ni jaar nañ ci wax ko léegi ñu leen ciy ñaanal bu baax di wax ni alhamdulilah ba alamin bi leen yàlla xirtalee ci diine xirtal leen ci ak njub xirtal leen ci ak lépp loo xamante ne suñu maam Cheikh Bou Mohamed Kounta mi sanc dëkk bi doon na ci taxawaay woo xamante ni si ni dara itteelu ko lul boromam subhanahu wa taala kon boo leen jéglee initiative bi di njabootu maam Cheikh Bou Mohamed Kounta di taxaw bis bi nga xamante ni si ni mooy bis bi gën a màgg ci ginnaaw gàmmu ci moom ci dëkk bi kooku sëñ bi kontaan na ci lool te it mu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax a baax ndax ñun amuñu lu dul maam Cheikh Bou Mohamed Kounta amuñu lu dul Njaasaan amuñu lu dul mbokki taalibe yi te it nit boo ko fonkelee bësam mu fonk la boo ko fonkelee soxlaam mu fonk la nit kenn du ko xeebal soxlaam kenn du ko xeebal sëriñam kenn du ko xeebal bësam kon fa tabaarakallah ndokk bi yàlla sa borom bi dogalee ngeen xam loolu xam seen bopp xam kenn fi ngeen bokk ba tax ngeen def li ñuy lancé appel rek di wax mbooloo mi ni képp ku dégg kàddu yi ñuy wax ñu xam ne xale yu tënku ci kilifteef lañu xale yu nga xamante ne si ni du ñu def lenn lu leen seen wéjur Cheikh Bou Sidi Mokhtar sant fu ñu dem lu ñu wax la ñuy dox lépp ci ndigalu Serigne Njaasaan Cheikh Bou Sidi Mokhtar la jaaree ko ci porte-parole Cheikh al Khalifa mi nga xamante ne si ni tey moo yor kaddu xalifa bi yor ay tànkam ak léppam di ko waxee di ko doxee moom itam ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba sëñ bi lii nga xam ni ak njaboot gi teg nañ ko ci loxo moom Cheikh al Khalifa yàlla mën koo kattanal mën koo jàppale ba mission bi muy dox mu mën a àgg ci jàmm ak salaam kon fa tabaarakallah niñ ko waxee ci wàllu bernde yi du loolu kase waxaat nañ ko ci wàllu col gi du loolu kase waxaat nañ ko sax ci wàllu kàllaama gi ak doxalin bi ndax lépp rek ci kaw yar
ci kaw teggin ba nit ñi mën a ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm. contexte nag bi ñu ciy dugal muy contexte électoral bi dëgg la naam moo tax ñu def ko le 23 pour que nit ñi mën a ñëw ci jàmm daal di dénk ko maanaam def seen ziara yàlla nangul ñu ko ci barke Seydina Muhammad ñu sallallahu alayhi wa sallam ñu mën a delluwaat ci jàmm ci seen i kër te réew mi yàlla na fi yàlla dolli jàmm yàlla na yàlla dolli réew mi jàmm bu baax a baax ba lii ñu dëgmal ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahiim géntam ak alhamdulilah alamin di wax rek ni fa tabarakallah guddi gi guddi ñëpp la képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bis bi sa bisa góor jigéen mag ak ndaw kon su ko defee ma ñoo nag doon apporter kaddu sëriñ bi ci xale yi ak ñaanu sëriñ bi ci xale yi ak it gis-gisu sëriñ bi ci xale yi kon fa tabarakallah njabootu maam Cheikh Bou Kounta yi jërë ngeen jëf tabarakallah kaddu yi wax ngeen lépp kon boog ñu ngi leen di delluwaat rek leen nuyu leen ziara leen ñaanal yàlla Cheikh Bou ñu toog sama wàllu ndeyjoor tabarakallah ñu ngi lay nuyu Cheikh Sidi Yaxya yow tamit ñu ngi lay delluwaat nuyu bu baax a baax xam ni lii ngeen ànd ak xale yi di ko dox ah Cheikh Omar yéen ñëpp ngeen xam ni lu waaye def ci Cheikh Bou Kounta rek sa bopp nga ko defal dëkk bi lu ci waaye def rek sa bopp nga ko defal kon waxuma sax le 23 waaye jiitu ngeen le 23 di ko def ay ati at kon fa tabarakallah ni ci ñëpp jàpp ku lu waaye am mën leen koo jàppalee lu waaye am mën leen koo xelal lu waaye am mën leen koo dimbalee ni nga xam ne ci kilifteef sëñ bi te lépp ci gan yi rek lay dellusiwaat kon boog damay wax rek kontaan nañu ci lool fa tabarakallah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلهم آمنا بالله والملائكة والكتب والرسل لا نفرق بين أحد من الرسل قالوا اسمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير آمين رب العالمين آمين تبارك الله